الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد مباكي نيغي لن نوي نيب كو نيك سي تورم اك سانتام دي لن واخ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دي ام بكتي لول سي دالال بيغي ني دالال سي سونو دك بيغا خامني موي سيدو مباكي ñu bëggona xam lenn ci samay jaar jaar ak fuma jàngé ak ci lan lay yëngu ci jamono ji ci gattal man ma ngi tuddu Hamad Thiam amna ñuy wax sax Ahmad Souley Thiam amna ñuy wax Hamad Thiam way li nekk ci carte d'identité bi mom moy Hamad Thiam dekk moko tafsir bal la juddu 1983 ma ngi commencé sama jang ci sama dekk moko bima amé 12 ans ci la guenne dem Dakar ci daara bu ñaan daara Bousso Mahmoud Bousso fala mokale alquran lolou mi ngi nekkone 1995 bi may mokal alquran bobo mi ngi tollu ci ma ngi mokal alquran ci 1999 bima genné fofu nak ci la togat ci bir Dakar di continue sama jang ci ben école xeyna ye ñepp du len réré bu ñu wax tafsir wak badian cheikh alhaj mustafa gay nekkon fala amé sama entrant 6e niki nonu jang na fofu ci collège bi ginaaw ko mom ma taxo dal dem ben école bu ñu naan miftahul muna mu nekk parcel aseni ci lolou bima jangé fofu ba am sama BFM ci la dugg ben concours bo xamné état Sénégal ak état égyptien ñom ñokoy bok di def ak université al azhar ñom ñoy ñew def concours bi état Sénégal encadré ci nonu ci lima yalla maye ma bokone ci ñinga xamni am nañ bourse pour genn dem Égypte jangi ji bima démé Égypte alhamdoulillah lu jitu may duggu université al azhar parce que amone bac fi ci la continue seconde sama étude yi ba am fofu bac ci la dugg nak ben ci université bi faculté sharia islamia et de droit manam sharia wal qanun ma genné fofu ak licence manam très bien avec mention d'honneur alhamdoulillah lolou yep ñu koy santé yalla ginaaw lolou ñi bisé won na fi sax après ñaari at wala ben at ma delu wat ngir def étude supérieure manam li ñu wax dirasa ulia yalla mayna ma alhamdoulillah ci la jang ba am sama master bind def sama thèse alhamdoulillah ma am ci excellence
loolu yëpp sant yàlla la. Kon daal ci li gàtt après ci laa ñibbi si nii. Bi ma ñibbisee aussi dem naa fi Dubaï quelque temps, ñëwaat après nag door a waxtaan ak benn waay bu nekk Bokk Jawe. Ñu sos benn, ñu créé benn daara boo xam ne dañuy formé ñi nga xam ne ñoom ñoo mokkal alxuan ba pare ngir parce que gis nañ ne ñi mokkal alxuan suñ leen bàyyi noonu ñuy jàng arab kese wala ñuy jàng français di continuer gis nañ ne dañuy fàtte. Moo tax ñooñu nañu bëgg récupérer pour jàngal leen sharia en même temps dañuy tari à chaque fois ci daara ji. En même temps aussi maa ngi jàngale aussi ci maanaam collège bi, collège arab bi mu nekk Bokk Jawe. En même temps di zeer waale foofu daara. Kon daal instant bi nii ci loolu laay yëngu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aouz billahi min ashaytan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin, wa salaatu wa salaam ala nabi al amin nabiyina muhammad wa ala ashaabim ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax di ko tàmbalee ci nuyoo bi nga xam ne moom la sun borom tànnal julit ñi, di sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne moo ñu xiir ci lii muy ay mbokk julit yoo xam ne dañoo bokk deret bokk diine yàlla bi dajaloo ngir dox mbokk waaye ngir fàttalinte ci seen wàllu diine. Bii nag moo nekk première édition boo xamante ne jamaatu daaru quran wa sunna di ay mbokk yoo xam ne ñu ngi ci gën a ràññee mbokk fuute yi, ñu mel ni dëkk Seydou Sébé, Mogo Tafsir Balla, Thiarène, Bukki Jawe ak dëkk yi nga xam ne wër nañ ko ci fuuta. Ñoo dajaloo ngir mën fee taxawal lu mel ni mooy ñëw ci dëkk bi ziyaarante nemmeeku wante waaye ñëw déglu kenn ci ñoom mu fàttali leen lenn ci seen diine. Tey nag le 20 moom la mbir yi di tàmbali. Ginnaaw ba ñu dalalee sunuy gan, sun gan yu tedd yi nga xam ne ñu ngi jógee Taiba, Mogo Tafsir Balla, ñu mel ni ñoom Oustaz Ahmed Thiam xafizahullah yal na yàlla sàmm ko ak ganam yu tedd yi nga xam ne ànd nag ñoom, buñ leen dalalee tuuti si kanam dinañu ànd ziar lenn ci sunuy kilifa saafonte ak ñoom ak ziar ñoo xamante ne seen yaram dafa xaw a sutante lépp muy dugg ci diine. Waaye bu ñu demee ba booru une heure et demie 14 heures, danañ xéewalu bu ñu jullee tisubaar ba noppi ba ay booru 4 heures, Oustaz Ahmed Tewet mu feggoog Oustaz Djibril Gueye bu Bukki Jawe danañ tàmbali def ay fàttali. Bu ñu demee nag ba booru takkusaan ci la conférence bu mag bi nga xam ne sunu mbokk Oustaz Ahmed Thiam dina ko taxawee, thème bi nekk loo xam ne mooy sunu nekkwaay ci islam, notre appartenance à l'islam, maanaam nekk bi nga xam ne nekk nañ ko ci islam lan lay tekki. Incha allah loolu la ñu war a taxawee. Bu ñu demee nag ba nga xam ne conférence bi jeex na, dina am projection de film, maanaam nu ñuy sangee néew, loolu lay jàngale nga xam ne loolu lu njitewoo la. Kon daal programme baa ngi noonu, ñu ñaan yàlla lépp luñ ci sumb yal na yàlla may kattan ñu yeggali ko te lépp ngir moom kese. Kon mbir maa ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.